ay mangi bax ni fi nekkon ñu ñuko digal bax yalla alalu bax yalla xolal ne kuma gëma gëna ku bañ na ma jox kon luma ci goobe gatto seen yaay xalifa sama la ku bañ na ko nangu ne fa loy jëmbal xarim bi kolos alaji bala ci diku tol ba du boy ci di muta mbacke yalla fi yaak gi teewel ne ko jëfël digal way ci digal ay ba am digal sama serigne cheikh moy digal faal mo do do digal ba am digal wote daray ay nu ñepp jël seeni ciur te ñu bëtt ko tay ñu wone ko télé lu leen sopp mais defal lu la sopp télé bu bëf ay mo xëtu jamono moy fi rek baaj ne ko yitël jamono defal jamono mo mañ ko xamé ay lekkal nana ya ka defal ñamu mbam kapi ay moy defal wu lu su ngalam moy defal wu lu su ngalam ko ya xew ci jamono kay ya xew ci jamono kay ay yaay feeling baaj yay xolam soor hey dama wax la dimbi nak xay da xal nga gis ngeen bokk tan yene lu surum ay xassum new xabbin mi na xabaral ya xew ci jamono yay fi rek baaj be ko defar jamono yeul jamono